asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur yi nga xamante ne ñu ngi suivre saa su ne fii IM International Média TV tey ñu ànd mbégte ak contentement di def ak yéen émission saa su ne tey nag ñu indilaat leen seen émission bi di collabo c'est-à-dire collaboration des idées ñu indi leen benn naanaan bu mag a mag muy Kaja di yaayu ki nga xamante ne moo di Sogui Faramané si concert bi nga xamante ne moo xewoon fii Kër Massar le 21 bi passé ñu gis ko dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen. Kaja ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay. salaamaaleykum. maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu waa Kër Massar yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax di nuyu waa télé bi invité tey. tey bu ñu bëggoon xam kan mooy Kaja la nga ñu mën a wax. waa Kaja de doomu Kër Massar la te yaakaar naa lu bari fi ma jaar Kër Massar fii laa ko defee ma jor xale nag muy Sogui di sama doom ma bëgg cadre rek ba mu fës ci aar bi di ñaan jàppale di ñaan dimbal di nuyu ñëpp nag. lan moo tax nga ni da nga bëgg a jàppale sa doom ci aar bi ndax yow da nga yëngu ci aar wala. waaw dama yëngu ci aar man danseur laa woon dama doon fecc bale pulaar di fecc ci sabar bi def lépp dem naa ci tournée dugg naa fu ne xaas aar ba tey maa ngi ciy lekk pareeguma ba tey maa ngi ci aar bi parce que ba ma bàyyee fecc dama yor sama groupe léeg-léeg maa ngi joué ci mariage maa ngi joué ci doo xalaat rek ci lu war a yëngu rek maa ngi ciy joué te su may dem damay yóbbu sama doom Sogui moom mooy nekk sama ginnaaw bu may joué mariage moom may tëyal micro bu muy woy moo may woyal. yow lan moo la dugal ci li nga xamante ne moo di aar bi. aar bi damaa fekk sama papa di ko def Adama Ndiaye foo tollu guy ga boo tuddee Adama Ndiaye dañ lay wax dispensaire ma ngi nii caaroy foo toll boo ne dispensaire Adama Ndiaye dañ la koy wan koo koy sama papa di joué ci Wango aar bi ñu nekk sàccuñu ko foruñu ko dañ ko doon dafa nekk ci man samay mag di fecc nekk ci aar bi macha allah ba instant yi dem nañu wuy borom bi. di ko ñaanal yàlla ñu leen xaaral leen àjjana. amiin. lan moo tax nga parce que da nga ni danseur nga woon. waaw. léegi nga ni instant bi nii da nga cadré ci li nga xamante ne da ngay dem ci xew yi pour di way. dëgg n'est-ce pas léegi lan moo tax nga bàyyi danseuse bi nga doon def. danse bi dafa bëri dafa metti dafa metti lu ne ngay gis lu ne ngay dégg te dama dëkk ci milieu boo xamante ne day suul ndaanaan mooy Kër Massar dëgg neexul. lan moo tax nga ni milieu bi nga nekk mi Kër Massar day suul ndaanaan lan moo tax. waaw waral loolu. xam naa lu tax ma wax ko parce que boo nekkee boo am na kii boo xamante ne heure boo xamante ne boo cay génn di yolleeku naan da ngay dem fecc di nga gis lu ne di nga dégg lu ne may jigéen yu teel a yor njabooti góor ba samay doom commencé màgg rek laa ne bàyyi ma bàyyi fecc bi ma concentré wu ci li may joué ci mariage nag di joué ci ngénte di sant yàlla nag kenn seetaanuma ci nag ñu ma ci jàppale nag bu baax maa ngi dem di joué ji di ànd ak sama njaboot. joué boobu nag est-ce que yaa ngi siy gis sa bopp bu baax. waaw su ma amee di gis sama bopp bu baax macha allah ma amee programme tamit baax a baax moo tax su ma neexee tëdd sama lal ba mu jekk tëdd parce que ba ma amee Sogui am moom mooy sama bongomaan bi macha allah am Sogui am Momo macha allah la sama xel daal xale yi bëgg seen yaay xale yi ma yërëm xale yi xam ne maay kan xale yoo xamante ne bëgguñ sax sama bët xonk bëgguñu ku ma tudd keroog ba tabaski bi di rëy ñëpp di naan xaaral seen yaay moo ma diri xar barke alxuraanu karim ay xale lañu Sogui mii keroog ba mu yéegee soirée waali bi wàcc alsan mii ñoo taxaw dafa daw rek ñokki xaas bi ko waali jox mu jox ma ko waaw am na xale yoo doon jur duñu dundee loolu ma protéger ko nag parce que xale la bëgg na aar bëgg na musique
bëgg na aar bi may ñaan dimbal bu baax a baax bàyyi ma benn autorité Kër Massar bàyyi ma kenn pour nañu taxaw ma sama doom ji mu génne single mu am album macha allah loolu rek laa bëgg parce que xale la bëgg na lu muy def te mën na lu muy def macha allah daa yaman boo gisee samay force naan ko soog yéegal keroog soirée bi la muy rëy dama ne ko xoolal yoon boo jaar rek nga yéeg man maa ngi lay ñaanal man ak moom kese ñoo ànd te am na ñuñ fekk ci buntu bi dañ doon siisu te duma ko noppee di wax moo tax jour ba mu yéegee dama ne iñaan fonkul muur yàllaay maye barke alxuraanu karim metti na nag awma doole am na foo xamante ne boo fa tollee da ngay bëri ñu lay xeex da ngay bëri boo amul maîtrise da ngay bëri ñu lay xeex mais yàlla jeexul ñun damaa bàyyi dexin lépp bàyyi lépp ci loxo yàlla gënante bi parce que metti gënoon naa metti mais jamono ji mu ngi neex sama diggante ak sama njaboot ji gënoon naa metti waaye mu ngi neex parce que xale yi am nañ yërmande milieu aar bi metti na li ma la wax rek milieu aar bi metti na fi ñu toll nii moom fa dëgg fa yàlla metti na trop metti na mais xam naa dina neexi Olof Njaay nee na boo nekkee ci dara bëgg cee dem da ngay nangu métit bi waaye di nga toll foo xamante ne neexaay bi dina ñëw xëy na neexaay bi mu ngi ci yoon bi waaye fi ñu toll nii lu yàlla xam doy na mais yàlla baax na daal Soogi moom dama ko protéger ñànk ko samay bëñ ba mu dëgër parce que samay doom yëpp moo ci gën a nekk xale dañ may wax sax dañ may wax yow Soogi nga gën a ba kenn du ko laal kenn du ko cof kenn du ko laal mais waaw xale la xale da nga koy protéger xale boo xamante ne gis nga ci moom talent ba pare gis nga ci moom kii moo war a ñëw jóg jàppale yaayam waaw gisuñu kenn nag man mii di wax ak yow sama yaay dafa teel a gaañu man maa yor sama waa kër man maa nekk ak sama waa kër ci kër ñoom man maa leen yor pour muy leer nekkuñoo kenn man ak ñoom kese la moo tax ku may ñaanal rek na ma ñaanal yàlla bàyyi ma ak sama njaboot ji yàlla baax na. tey ji Soogi ba mu yéegee sur seen korok prestation bi mu fa def ba mu yéegee ban yëg-yëg nga am instant boobu. kontaan ba mu dawee yéeg xam naa dina fa def dama kontaan bay vivre dama kontaan fi ma taxaw maa ngi yuuxu di tëb wër na Seydina Muhammad kontaan parce que li mu am bëri na artistes yi mag yi ko amul ci Wally li mu am bëri na artistes yi ndaw naaguwuma nag mais lu mu am dafa jafe rawatina artiste bu mag taxaw nga woy ko ba mu fatt ay noppam nga xam ne kon am na li nga def ci moom macha allah ma koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram moom Soogi ma koy ñaanal yàlla bu ko cat dugg yàlla na ko cat séxlu maa yaayam man maa toog fii ci télé bi ñaanal ko te ci kaw ci kanam rek ci lu baax lay am parce que lu ñu am rek ñu ngi daw di ko séddoog seen yaay lu ñu am rek mais bu demoon tey jii ñu woo ko programme soo kaay wayal bu ñëwee lu mu am danaan yaay lii laa am mu jox ma ko kon kooku am na yërmande ci yaayam man tamit fu ma toll dama koy ñaanal du day metti rek mais xam naa dina ci génn metti na lool nag parce que amuñu benn jàppale fa digg fa neex yàlla amuñu benn jàppale amul ménagère amul ku ko taxaw amul kenn ku ko taxaw man yaayam kese may ànd ak moom fu ñu munti dem ci àdduna man maay taxaw sol tubéy sol samay daal tërënik ànd ak moom barke Serigne Touba Mbacke waaye fu ñu dem rek dañ ciy génn fu ñu dem rek dañ ciy génn parce que man maa nekk ci ginnaawam waaye maa ngi xool benn nijaayam kalu xaritu lin salaam mii la pour mu nekk ménagère am loolu lañ doon waxtaan fan yépp parce que balaa ngay jël keneen di ko yóbbu ci àll bi nga xëcc ko sa kër moo gën te kalu jàng na macha allah moom ak lin ñoo fa wandoo moom laa bëgg a xëcc rek mu nekkal ma ménagère am mais loolu yëpp ay waxtaan la dëgg la waaw yàlla na si yàlla jàppale incha allah comme que nee nañ carrément da nga nekk si mariage comme yenn cérémonie di way est-ce que mën nga wan li nga xamante ne talent bi nga xamante ne moo nekk si yow te moom lu Soogi jël si yow est-ce que mën nga ko wan fii waa téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy suivre ay waay man woy ma damay taas waaw ba tey defal léegi ñu xam maanaam talent bi nga xamante ne Soogi moom la am ñu xam fan la jógee réellement ndeysaan loolu bari na barki Yonent bi loolu neex na macha allah Papa Thione mooy sa baay moom la ñuy jooy te noppeeguñu Wally Njaaga mooy sa yaay moom da la ñuy jooy te noppeeguñu
nee naa ko dinaa la wayal yi ñaar bis boo ko déggatee man Kaja maa la ko wayal nga judd ni nga juddoo màggee ni nga màggee jëf ni nga jëfee kon Wally neexu leenam waa wallaay ni kenn bañ Wally famille neexu leenam nee naa ko Wally felal waaye signal te dem Wally felal man la signal te dem. macha allah dañuy wax soogi mais yaay ji mën nañu wax ni moom moo ko gën a kii macha allah daal. macha allah émission bi maa ngi leen di sant di leen gërëm. léegi tey ji comme li nga xamante ne actuellement moo xew si ñun suñu mbokku jigéen ñi ban conseil ngay jox mooy jigéen yi nga xamante ne ñi ngi dem di def chirurgie yi nga xamante ne ba récemment am na koo xamante ne def si ñàkk bakkanam lan nga leen di mën a wax. waa chirurgie moom ñi koy def yaakaar naa ne seen xel yi dafa dem ma chirurgie képp jigéen bu koy defi yaakaar naa ne xelam dafa dem. yàlla bu la mayoon sax lu tàpp-tàpp bàyyi ko noonu nga dox nga xam ne dina la ci gis bëgg la ci man gawma chirurgie ñi koy def maa ngi leen di ñaan ak ñi ko waaj a def nañu bàyyi chirurgie ay waxu chirurgie sax laa bëgg ñu bàyyi mu sedd parce que chirurgie nit ku baax du ko def loo xam ne da koy def lu bëri doo ko leet doo ko jëfandikoo lu bëri sa yaram feebar kese ngay am parce que yaakaar naa ay mbuus la ñuy jël def ci ay ndox moom la ñuy manqué dugal ko ci yow di la manqué loolu nit la yow koy doo nit xaaju nit nga forme ngay wër boo toogoon am loo jëfandikoo mais pas di dem di def ay opération ay 6 millions 7 millions am na jigéen yoo xamante ne gëmuñ seen bopp jigéen da ngay gëm sa bopp noo mënti mel xamal ne yàlla moo la ko bindee da ngay gëm sa bopp nit ñi dinañ ñii dañ la ciy bëgg rek ñii bañ la ci jigéen da ngay gëm sa bopp noo mënti mel boo defaroo da ngay génn da ngay génn. dama lay bàyyi nga am yenn quelques mots yoo xamante ne nga wax ko ak ñi nga xamante ne nga leen di remercier donc pour ñu mën terminer émission. maa ngi remercier sama famille ñoo xam ne seetaanu ma benn yoon di remercier sama taawu yaay ma nga laa bari maa ngi koy nuyu di ko ziar di ko sant di ko gërëm di nuyu xuley bari di nuyu matel bari di nuyu xawaa di nuyu faa di nuyu Moussa Ndiaye di nuyu ñëpp sama famille yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di nuyu ñi ma bëgg di nuyu ñi ma bañ parce que nit ki doo nekk ci àdduna nga ne amoo ñu la bañ déedéet ñooñ dañ lay yokk jom nit ki bu la bàyyee xel bay defante ak yow da lay yokk jom ñun tam maa ngi leen di nuyu di leen wax jërëjëf bu dul woon yéen tey ji duma mel nii wala duma am li ma am jaa ngeen jëf di nuyu seen télé bi nag bu baax di nuyu Alsan Salaam ñun salaam maa ngi koy nuyu bu baax macha allah xale bu baax doom ju baax te bëri ngor te nangoo liggéey lin salaam yaayam dakaa gërëm te doom ju ndeyam gërëm ci biir kër gi kenn du la yërëm lin salaam ci kaw ca kanam ci lu baax liggéey bu muy def baax na te ñoo bokk koñ muy ànd ak sama rakk macha allah kalu boobu ba tey dara ñaawul dox ndànk wax ndànk ak Ousmane mu mbokk ak koñ yaakaar naa ne fii la nekk di leen nuyu yéen ñëpp di leen bëggee di leen ziar nee naa seen liggéey bi ci kaw ci kanam rek ci lu baax am leen jàmm lu bëri. comme ni ñoo ko déggandoo ñun waa téléspectateurs yi nga xamante ne ñuy suivre donc di remercier Kaja mi nga xamante ne macha allah biñ ko waxee émission bi amul benn kii boo xamante ne wax nañu ko donc ñu ngi koy remercier di ñaanal doomam soogi bi nga xamante ne lu muy séntu si moom di ñaan yàlla yàlla na ko yàlla mottalil incha allah ba ñu koy séntu muy tëgg ay concert incha allah donc di nuyu waa IM Télé ñëpp ndax ku lim juum ñu ngi nuyu ñëpp di leen dox dig daje beneen yoon incha allah.